xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne dañuy ñëw tënkal leen li nga xam ne moo gën a fës ci ay xibaar. dañ koy door rek assemblée nationale ci modification li nga xam ne moo di L29 ak L30 loolu yi day daal nañ koy nag voté ci assemblée nationale ba député yu bari daal ciy ànd lu toll ci 11 députés ñoom ñoo voté contre waaye tamit lu toll ci ñaari député nag ñoom ñoo lànk ni duñu voté ci loolee. ginnaaw loolee dañu ñëw ci mbirum Pape Malick Ndour mi nga xam ni moom mii day yoon daan nay jël dogalu nag daal koy placé sous mandat de dépôt ci loolu yi daan nay annoncé sax ab émission bu muy amal ak Maïmouna Ndour Faye ba jamono ji daan nay yëkkati ay kàddu ci boobu rek émission di leeral nag daal ni dossier bi nga xam ni ci dañ ko jàppee nag moom ki bind rapport bi dee na ci atum 2018 te moom mi ngi jël fonction ci atum 2019 loolu kon nag daal mu jàpp ne ak jaay doole la waaye lu jiitu loolee nag daan nay def ab publication daan nag daal sama adversaire yi nga xam ne nag daal ay lâche lañ bu fekkee ñoom ñi day dañoo bëgg ma dem kaso dinaa ko def waaye nag dinaa ko def aku kawe dinaa ko def ak dignité ñoom ñii nag daal loo xam ne ñoom duñ ko mës a am mu ne nag daal buñ bëggee ma porter sax sama croix dinaa ko porter comme ni ko Jésus Christ defee woon ndax defuma nag benn crime wala benn bàkkaar mu ne nag daal un homme injustement privé de liberté mu ne nit koo xam ne kon dañ ko xam liberté am ci lu dul yoon neen nag daal nañ xam ni dina am benn mbir boo xam ne nag mooy des ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def mu ni ñoom ñi du ñu am jàmm du ñu am conscience tranquille mu ni nag daal kon Sénégal yëpp maa ngi leen di sant ak yéen ñi nga xam ni yéen a may jàppale mu ni nag daal si l'envie de prier pour moi vous vient répétez simplement cette évocation ô mon Dieu si Pape Malick Ndour a pris une seule fois sur les 2,7 milliards dont on l'accuse qu'il ne bénéficie jamais d'état miséricordieux ni ici-bas ni dans l'au-delà mais s'il est innocent accorde-lui la victoire face à ses adversaires neen nag daal kon bu fekkee am ngeen yéene ñaanal leen ko na ngeen répété ni yow yàlla bu dee Pape Malick Ndour day jël na benn dërëm ci 2,7 milliards yi ñu koy toppee day nga xam ni ñi nga xam ni moom lañ ko ñoo koy giñ loolu lañ koy giñ day maanaam bu fekkee jël na ci dara bu mu am mukk sa yërmande te bu ko baal waaye nag daal bu dee laalu ci dara nag moom may leen ko mu am ndam tey tamit maam ci jàkkaar adversaire yi nga xam ñoom la jàkkaaroon mun nag daal en avant pour d'autres victoires lii mooy li nga xam ne Pape Malick Ndour daan na koy xamle.